Cheikh bi ki Abou Bakar la tuddu di wote France. Neena dafa togo nak ay xaritam ñuy wax ñaanu duggu douche. Kañ lañ koy wax ndax da ngay dem bay waji duggu nga wax ko wala même su fekkone ni yéene nga ko rek dugg di dem même su fekkone sax ci premier étage ba tay yaangi ci souf bu boba rek fofu man ko ko wax wala kañ dal moy fiñ ko wara wax alhamdullilah tuddu yalla yi nga xamné mo am dañ teunk ko amna ci yo xamné dañ leena teunk ci ak lim xamné lim bobé té war ko wéss am ci yo xamné dañ leena teunk ci aw melokan melokan wo ci mo ko soppi am yo xamné dañ leena teunk ci barab xamné barab bobé fa lañ ko wara def kenn sañ ko soppi tawaf am lu fenn fuñ koy defé ci bërepp ci fétu jàmu yalla tawaf ñu ngi ci kaaba ka rek tuddu yalla gi ngay tuddu boy dugg ci jakka ji bala sa tank dugg ci biir jakka ji fofu ñu koy defé daal duggal sa tankum lay jox bo génné ci jakka ja bala nga génn fekk ya nga ci biir jakka ja fa ngay waxe zikr bi ngay wax boy génn su ba defé bo noppé taal sa tankum tam moy daal di génn jakka ja boy dugg ci wala jëj nonu la manam barab la bo xamné barab bu djublu la motax worom xam xam yépp depp wonay ni ki nek ci biir dous bo mom du fa tuddu yalla lolou yaronni tabi alayhi salatu wassalam jangale ku dugg ci won ak mu wax ko ni allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith lolou bimu nekké ci biti dous bi di bëgg dugg fofu la koy waxé motax riwaya yi ci ñew yépp ci digënté sahih al-bukhari ak مستد احمد ايناني حديث يبقى وخيرنا لا يبقى لا يبقى لن لا يوخ ده حديث بو واد يلمو بباد يا دني دلو يرن يتسين مروم مانان دني فيرين ته نيونا تي رواية منا كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل الخلاء قال bobu riwaya def na su fekkene duguna wax na nga mon nalam benen bi nek kana idha arada an yadkhula ci def na su bëgge dug lele wax benen bi ne idha ata al khala su ñewé ba ak fi fo wana wax bu dig doom bobu yi nak ci lañuy delo yit idha dakhala djiblu wun ci ne day dug ba ci biir wana wa di tuddu yalla ci biir ndax lolu worom xam xam yi depp wonañ ci ne lolu jaadu wut tay tam ay hadith yi bari dañ koy téré ni tuddu yalla ci bërepp bo xamne bërepp buñu jangleel lu la but la ida arada yit su djub su nanne dug djiblu wun ci ne da nga jëm 3e étage taxaw ci suuf bati na bi di wax ne allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith ba dopp di yeg bu bëgg ag fofu dedet du loola waaye di nga yéegee ba ag taxaw ci buntu douce bi di bëgg a dugg ne ci bitti bi nga xam ne ci fu laat nga nekk ñeel allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith daal di jiital sa tànku càmmoñ dugg boo génnee ba sa jëmm nekk ci bitti dugay génn nag sa tànku càmmoñ ngay jiital waaye boo jiitalee tànku càmmoñ bi ba bopp nday joor bu fekk si ko loolu ko franc nag yooyu noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee te loolu mooy anam bi nga xam ne mooy jëf su fekkee ni douce bi daa doon douce bu nekk ci kër yor bunt ñu koy ubbi bu nekku ni ci àll ba nag di faj aajoom nga xam ne day làq ca gannaaw ñag wala ci gannaaw garab bala dindi ay siram di àgg suuf foofu lay waxe ñaan ji bala wuññi awra foofu lay waxe ñaan gi dara àgg suuf bu noppee ba defar ba noppi it nag ba solaat yeneen ba jëf taxaw foofu lay waxe xufraa nag kon nga xam ne daal lépp li ko lal mooy tuddi yàlla koo gi ci fu laam rek les koy defee situation bu laab rek les koy defee
والله تعالى أعلم.